daray aduna jarul daray alakhirah ale bi yëngu na nek ci aduna di souffrir di nakarlu di ñak di tawat di tiit peuple bi yëngu na di jaxlé di soxla te du faju dund fi téméré at ba dé mo gën nek fi di donte preuve nekku fi veut faire Ousmane Sonko wacc na ci autom Ousmane Sonko en ce moment wacc na ci autom gis ngeen chef de protocole mo bu nek ci ginnaw mom Ousmane Sonko wacc na ci autom en présence de ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات لا يسجننه حتى حين ñu ne buur ci lan nga ko tëje mën a trouble de l'ordre public présence de ses avocats mais également en présence de la GIGN Ousmane Sonko ngi nonu wacc na ci autom watandiko beccindil nit watandiko fexel nit watandiko wor watandiko rambaaj watandiko fenkalé ñaari nit ba kenn ku ci nek amel sa morom leneen donte dang ko déggal luñ ko wax nga xamni boko waxé mu denc ci wala mu méré koy wala lo ko di wax naka nonu dag ak bok ñaaw jikko luy waral texé di la ñi nga xamni non la ko reey di warale naka nonu damu naka nonu puukere ak di dox doxinu wane ni dal yow kenn nga naka nonu yëkëti sa bop tek ko ci kaw nit ñi naka nonu mbagnel bo dencel nit ab julit ci sa bir xol ak kañaan itam non lay sori nit yalla diko jégel safara naka nonu bew ak wutu noné njistal ak ñaaw njort itam ci nit ñi nonu la boné ñaaw njort rawati ne jëw mom ci xol sax dafa haram ndax mbotum xol ken xam nga ko dul yalla nit mën na jëf jëf jo xamne mën nga ko tawilé fukki tawil te lu ci nek nangu ne ko dañu wax nak ne bépp bo xamé ne bi gis nga nit jëf jo xamne mën nga ko tawil fukki tawil ñu ñaaw mënu ko tawil bu rafet lu dul ben rek warna nga tawil ko tawil bu rafet wa ci ñaawé kon wattu lo nañu nit moromam wattu sa morom wattu sa borom warna ndax nit ki lamuy jëf bam koy jëf wala namuy bam koy mel xamuloo la ci biir xolam ndax allamul ghuyub dong moo xam la ci biir xol yi avocat certes kii di maître Bamba Cissé mi ngi fi waaye gis nañ également maître Bathily waaye également fii ñuy waxe ak yéen nii gis nañu ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko mu mel ni ku bu am lu muy lijjanti ci otoom gis ngeen ko noonee sa gën a kan lay waxal lan lay wax nous ne savons pas day dem wala demul nous ne savons pas mais du ñak di ngeen ci am lu leer légui parce que président Ousmane Sonko wacc na autom fi mu wax ak yeen ni mi ngi wax ak ñi nga xamantene ñom ñoy wa GIGN président Ousmane Sonko wacc na ma ngay dox di dem mom président Ousmane Sonko fan la jëm ken xamul est-ce que day dem wuy ji ken xamul Ousmane ma nga nonu di dem mom président Ousmane Sonko changer na auto duguna ci benen auto ben Mitsubishi bu wex mom le président Ousmane Sonko duggu fan lañ ko jëmé ken xamul mais ce qui est clair moy changer na auto est-ce que day dem directement tribunal est-ce que kërëm la jëm qu'est-ce qui est à l'origine de tout ça nous ne savons pas mais Ousmane Sonko ma nga nonu dal changer na auto bi mu dugg auto wa GIGN la auto bi mu dugg auto wa nguur gi la lan lañ koy def fan lañ ko jëmé ñun xamuñu waye Ousmane Sonko wacc na ci auto bi nga xamantene mom la duggoon pour dugg ci benen auto bi nga xamantene ñu di wa GIGN ñom ñoko indi